ili kay aji wax ne addunya aduna sijun kasola shadid bi aji tar la na ñeel neena mo waxal ne aduna kasob julit la kasob julit la moy boko de set lu aduna am neex neex mom julit bi rek boko tolo lek aljana jëm jëm bu ëllëgé inshallah kon day melni aduna kasala won ci mom yéefar bi ne mom day melni aduna aljanaam la tax boko tolo lek sawara wam jëm bu ëllëgé rek kon lu aduna naqari day melni mi ngi won ci aljana muhammadin te moy muhammad dil haqali kay borom xelma wa ra'i aqalat ba as-sadidi bay aji jup aw neena sang bi muy ñaanal salatu salamu moy muhammad borom xel mu rafet ma borom xalaat bu jubba wa ba'du gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi fa'lam xamal anna xayra ma naka ngeen ci la nga xam ne ishtaxala soxla woona fatan astem bi ci moom xilmun moo di xam-xam wa diinullahi ak diine yàlla ji jàlla ma gën a gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi mi ngi lay xamal ne la lépp lu waay di yittewoo rek yaar yi moo ci gën te mooy xam lu baax ak sax ci def ko kon xam-xam ak diine te mooy xam lu baax te di ko def ngir yàlla xam safaam di ko moytu ngir yàlla yooyu yaar daal moom nee na lépp lu waaye di teewoo ko góorgóorlu rek yaar yi moo ko gën man faataxoo koo xam ne raw na ko haadani yi la yaar fii duniyaahu ci addunaam ja mustaxilan mbir muy aju soxla woo bil maali ci alal xan mawlaahu walis boromam ba fama lahu deddi ko ñeel gadan ëlëk siwal xazaabi ndare mbugal ga wa niqmatillahi ak fayantoog yàlla ga moom it dana di firi mbugal waaye ndegam alxazaabi da koy jege da nga koy firi noonu bi lartiyaa bin ci lu benn sikki sàkka yenn yaar yi ku mu raw mooy xam-xam bu sell ak diine ju sell yaar yooyu ku mu raw rek nee na xamal ne raw le nga lu rëy rëy te boo tuut bu la yàlla baaxiwul rek mbugalam metti metti moo lay dal kon képp koo xam ne sàggane na yaar yee yittewoo rek alali àdduna suba tuut bëggalum yàlla ak fayantoog yàlla gu metti metti dal ko haza jàppal lii wa xayrul xilmi ngën ji xam-xam yaa ixwaani yéen samay mbokk xilmun moo di ab xam-xam yu qarri bu boobu dana jegeñale ila rahmaani jëm ci ajjérame ji ka ilmi tawxiid niki xam-xamu tawxiid maxat tasawuf ànd ak xam-xamu tasawuf wal fiqi ak fiq waa amaloo kon na ngeen jëfe bila tasawuf ci dul ak yee xamtalu ba ci dul néeg-néegal dina xam-xam daa yaatu nag waaye xam-xam ba am solo rek mooy xam-xam bu lay taxee jege yàlla xam-xam bu lay taxee jege yàlla rek mooy xam-xam dëgg-dëgg loolu nag mooy ñetti xam-xam ñi xam-xam bi lay jàngal ni ngay wéetale yàlla teg ko fa nga ko war a teg bi benn ak xam-xam bi lay jàngal lañ la digal noo koy defee ak lañ la tere noo koy moytoo ak xam fa nga war a yem ba bañ koo wees loolu moo tudd fiq te mooy sharia ak xam-xamu tasawuf na bi nga xam ne moo lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ak sàmm teggin sa digganteeg moom ba mujj mu taamu la boole la ci jaamam ña mu gërëm bi ak tawxiid ak fiq ak tasawuf te seeni cosaan moo di iman islam ihsaan